waa gars yi maa ngi leen nuyu baax di leen ziar maa ngi jégul na njool kolawaan mi dama cee def vidéo ci moom xam nga yàlla far ba tuur xiiwal nekk affaire bu raar nag man sax daanaka est-ce que pour la première fois man sama soxna sa mus gi sama jooy man sama jooy pour nit gis ko yombul de mais li tax ma jooy maanaam mooy damaa sama xel dafa ko delloo damaa xalaat ne Sénégal bu en général jàmbaar yi duñu leen jàppale mukk Sénégal duñu jàppale mukk jàmbaar da ngay cogg wala nga nekk comme yambar wala ngay topp nit ñi di leen wax lu leen neex wala ngay topp di añee kër nit ñi di leen statique di leen def ay vidéo ñu lay may xaalis boo nekkee jàmbaar nekk sa bërëb di góorgóorlu liggéey gars yi kenn du la jàppale kenn du la teg loxo loolu moo ma jooyloo barke Sëñ Tuubaa Mbàkke tabaski gi booy bi njool mi li mu wonee rek waroon naa tax ku ne gën koo téye parce que moment bi gars yi naan ay affaire xar ak yooyu noonu moom daf ne man sama xar maa ko jënd sama bopp jaayante ngeen gis ko mu yor weccet jaayante ba jënd xarum tabaski am exemple la pour toute la jeunesse ba mu jëndee xar ba defaat vidéo daal ne sama xar ak nii wan nit ñi ne yaay ne mën nga nekk projet mais nii da ngay liggéey encore parce que liggéey mooy doxalu réew barke Serigne Touba Mbacke fan nekkoon nag waruñu faa nekk moo tax kenn gis ko mu def vidéo ne déedéet parce que fan nekk waruñu faa nekk waaye li ma jooloo maanaam mooy dama xam ne rek kii dafa sonn ci projet bi te ay sénégalais yu bëri ñu ne diaspora ko Sénégal am na ñu bëri ñoom yàlla dékk na leen xéewal tey ñu wuda ko magasin dara ci ñoom te xam naa ci njool gii xam naa ci moom jom joo xam nu taxaw mukk naan defal leen ma lii defal leen ma laa loolu moo ma jooloo te darajey Seexul Xadim du moo ko tane woon barke daraje barke la ilaha illallah dafa koy wutal magasin yëgal xaalis jox na ko ab liggéeyam te xam ne kii koo jàppale day dem Sénégal nañuy góorgóor di jàppale ñu am jom di liggéey pour que ñu amul jom di mën di xool ci loolu mais tant que ñoo ngi jàppale ñi nga xam ne dañuy dunguroo ko cogg ak nangu ñëw liggéey bëgg lu yomb ñeneen ñi doon liggéey sax bu seen xel dëgëru trop dañ naan non jëru ko affaire léegi ay link la nañuy jàppale ñuy góorgóorlu encore une fois njool mi daj na lu ne ci projet bi lu ne lay daj moom njool mi gars yi dëgër pii ko mu taxaw daan ne moom xam na ne moom fi mu taxaw wuru faa ne loolu rek dafa exemple la nañ ko gën a taxaw gën koo doole loolu dong moo tax vidéo ma def ko jooy naru ma ko woon dugal mais dama ne comme lu naturel la naa ko dugal rek waaw xam naa ne sax boo def tëb ñeen ni non saa day jooy di ko dugal moo koy